ami internet Mak TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm di leen wax ni ñu ngi fii nag si mairie bi nga xamante ni mooy maire bu Hann Bel-Air nekk fi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa MPS ñu ñëw fi nag daal fi andi don bu am solo si wàllu domaine santé ak hygiène ndax kat gis ngeen ne li nga xamante ni mooy Covid 19 bi comme ni ko ñëpp di defee ñoom it andi nañ fi seen contribution tasante kii di Babacar Mbengue muy maire Yarax wala bokk maire Hann Bel-Air ñu wax fi nag lu am solo. waaw d'abord di leen nuyu mais di remercier bu baax a baax madame Ndiaye je pense que en tout cas ci programme de riposte bi dama naan jàmbaar la ci parce que koo xamante ne xaaruloo ñu saisir la koo xamante ne da nga toog de manière tout à fait spontanée nga ne man war naa dem fa ma ko war a yóbbu pour que xeex bi ñun aussi ñu mën a apporter notre participation. donc loolu dafay loo xamante ne dama naan c'est un exemple à suivre et di encourager aussi les entreprises de la place à ce que li nga xam ne mooy les moyens de bord nii ci xam nañ ko c'est pas forcément de l'argent waaye lépp loo xamante ne jumtuwaay la boo xamante ne mën nañu aider à ce que ñu atteindre nos objectifs je pense que tey loolu nañ fi gis donc li ma bëggoon mooy remercier ko vraiment au nom des élus mais remercier ko au nom de toute la commune de Hann Bel-Air ci taxawaay bi nga xam ne du taxawaay bu njëkk parce que xam naa ko ci action yu bare yu muy def en tout cas gis naa ko ci fànn bu nekk donc vraiment en tout cas modèle la entreprise sénégalaise la aussi parce que nit ci dañuy faral di wax RSE di ko négocier mais dafa am ñoo xamante ne dañuy dund social donc action communautaire dafay loo xamante ne du ku nekk nag mooy am le même ressenti en tout cas ma koy remercier bu baax a baax. Vous savez c'est juste une question de conscience citoyenne li ma mën a wax parce que entreprise yaa ngi fi ku ci nekk xam nga li la war ku ci nekk xam nga li la war ñun forcé wuñu benn entreprise à ce que mu ñëw def action mais daañu rafetlu bu baax a baax en tout cas ci moment bi ñuy traversé entreprise yi nga xam ne ñi ngi ci commune bi ñëw en tout cas di def ay action ci population yi même bu fekkee ne entreprise bi ñëwul vers la mairie mais ñu gis ko sur le terrain ñuy def de la sensibilisation parce que liggéey bi moo laaj benn niveau de collaboration et de solidarité kooku je pense que tey bu fekkee ne entreprise yëpp comprendre nañ ko danañ mën a avancer dans ce sens li ci des nag mënuñu ñàkk a constater en tout cas le silence de la plupart des entreprises parce que bari na fi ñoo xamante ne ñi ngi fi toog effectivement di gis mais en tout cas ñun comme on le fait à chaque fois que benn entreprise ñëw fii daañu fësal bu baax a baax taxawaay bi nga xam ne tey MPS am na ko en tout cas ci li nga xam ne moom nañu def donc pour xeex Covid 19. jërëjëf gis ni nit ñi dañuy yaakaar ni maire bi moo war a def lépp madame Ndiaye li mu def nii nit ñi rafetlu nañ ko lool parce que bëriwul mais geste bu rafet la parce que nee nañ daal. bu mbir amee na ñëpp dajaloo nekk benn liggéey ñëpp ñi xaar maanaam toog di xaar yaakaar ni monsieur le maire moo war a def lépp loolu mën a wax. waaw c'est-à-dire que fi xeex bi tollu tey lii madame Ndiaye MPS def yéen la presse locale ngeen di ko def je pense que moo ëpp impact parce que boobu ba léegi toogoo leen dafay loo xamante ne du yëfu Babacar Mbengue du yëfu Massamba du yëfu Mademba liggéey bi na ci ñëpp a investir. même ki nga xam ne yaa ngi toog sa kër bu fekkee ne mën nga boo wàccee parce que ñiy liggéey léegi bareetul boo liggéeyee 15 heures wàcc nga boo mënee jël dans ton temps même boo amul loo joxe mun nga joxe sa doole mun nga joxe sa disponibilité def sensibilisation sa koñ boo gisee lu anormal c'est-à-dire que nga waxtaan ak nit ñi yee leen pour que ñu mën a comprendre ban risque moom moo ci nekk. donc c'est vraiment pour vous dire que ñun la municipalité en tout cas dans cette mission ci lii nga xam ne préoccupation la en tout cas ñun ñi ngi ciy taxaw et encore une fois di delluwaat di demander à toutes les populations de Hann à ce que ñu sensibiliser li may faral di wax bu leen groupe du mission et mairie dee leen di raxasu du mission mairie éviter leen di toog di naan ataaya du mission mairie kooku dafay loo xamante ne ñun ñëpp la considérer parce que virus boo xamante ne kenn xamul fu muy dugg kenn xamul fu muy egg donc loolu dafay loo xamante ne damay insister en tout cas pour relancer demander en tout cas de personnellement gis naa ni ci association yi taxawee ça je vous dis franchement gis naa association yi ni ñu taxawee gis nañu structure d'organisation yi les relais communautaires les artistes troupes théâtrales en tout cas les chanteurs
yéen la presse les élus même les politiques ku ci nekk yaa ngi xeex à ta manière et je pense que c'est ça la force du Sénégal dafay egg niveau boo xamante ne dañuy wane benn dimension de solidarité pour que lii nga xam ne bàyyiwul kenn en tout cas muy loo xamante ne vraiment ñu xeex ko pour mu jógee fi merci. Ngom di directrice générale société MPS di marketing printing system di yëngu ci lépp luy wàllu communication support de com ak support publicitaire muy lépp luy impression di sérigraphie du numérique cadeau d'entreprise ak confection industrielle moo xam tenue la wala lu mu mënti doon. ñoo ngi fii Hann Mariste fi tolloog niveau croisement Cambérène bi jëm ci immeuble Lyon yi donc ñun ci commune bi la ñu bokk. tey moom comme ma ko waxee woon sànq rek dañ fi ñëwoon pour soutenir sunu maire jàppale ko sur lutte contre le Covid-19 donc tey loolu moo nekkoon si taxawaay ànd si nag ak Mariama Émilie Ngom madame Fall di chargée clientèle à MPS ak seen mbokk journaliste bi Omar Fedior di sama conseiller en communication ñu leen di remercier. waaw li ñu motiver comme ni ñu ko waxee sànq rek ndax feebar bi egg na foo xamante ne tey képp ku nekk rek war na am taxawaay bu mu ci taxaw te olof daf ne bay ci say woomu tànk ñun Dakar lañ dëkk Sénégal lañ dëkk Dakar lañ dëkk waaye yàlla mi ngi def ñu nekk ci commune Hann Bel-Air kon bu ñu fiy yëngatu nekk ay jeunes nekk yore société sénégalaise lu mel ni ñëw dal ci àdduna bi yépp te ñun Sénégal rëccuñu ci lu mu tuuti tuuti war nañ ci dawal suñu yéene bokk ci xeex bi te fii amuñu fi kilifa bu gën a màgg monsieur le maire mairie bi ñun mooy sunu présidence de la République monsieur le maire mooy sunu président de la République moo ko fi représenté kon suñu amee benn action bu ñuy def rek dañu war a ñëw te dañoo war a def action dama siy woo nag société yépp bépp structure boo xamante ne yaa ngi ci gox bii ci Hann Bel-Air muy Hann Mariste muy Hann Marinas muy Hann ba si les petits commerces ku nekk na ñëw def participation ndax mbooloo mooy doole ku nekk boo amee sa benn carton wala loo am nga ñëw indi wala sa benn 10 000 francs sa benn 50 000 ñëw indi ko fii ci mairie bi soutenir mairie bi ndax lépp day demaat ci askan bi day demaat ci gox bi fii amul dara lu fiy ñëw di fi toog lu ñëw da koy dem moom nag mooy autorité bi nga xamante ne moo gën a am sañ-sañ ak yelleefu tey dugg ci gox bi fu ne la fa war a dem mu yóbbu ko fa loolu moo tax ñun ñu xalaat ne tey bu ñu amee action bu ndaw bu ñuy def fii lañ ko war a defee fii lañ ko war a indi di ñaax na comme ni ma ko waxee rek na structure yëpp jóg ñiy defar jën yeeg ñuy defar glace yeeg képp daal société yi ndax bari nañ fi waaw gox bu bari entreprise la. waaw li monsieur le maire wax léegi rek moom wax na fi léegi les moyens de prévention ndax feebar bi fi mu toll nii yàlla dogal na amaguñ ci carrément loo xamante ne dañ lay piqûre doo ko am wala naanal garab bi doo ko am li ci tax a mucc nit ñi mooy moyen de prévention yi wax nañ ko yokk cet gi moo tax ñu indi produit yi ñu indi moytu rassemblement yi nga xamante ne ñu ngi koy def te amul solo mën na ñàkk ku nekk toog këram boo amul lu am solo looy doxi nga toog sa kër moytu di saafoon tey comme nañ ko daan defee xam nga sénégalais dafa bëgg ay accolade ak ay nuyoonteeg yooyu ñu bàyyi ko loolu ñun loolu lañ mën a jàppalee suñu bopp jàppalee ko suñu autorités yi ndax bu population bi sonnee foog autorités yi sonn du ñu nelaw tey ku sañoon sa njaboot dara du ko dal kon loolu rek la ñu mën a def muy respecter moyens de prévention yi ndax yàlla musal ñu ci bala bi